dafa mel ni sëriñ bi bokk na ci yi mu waxoon falay sa yu jibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suu al fahmi dafa mel ni bu ñu ñëwee ci der bu ñuul an nafu addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani tey bu ñu ñëwee ci libération bi nga xam ne tey day mel ni ku gisoon der bu ñuul am na loo ci bëggoon muy jëfandikoo ko ak ci anam gu mu mën a doon mu mel ni moom bi mu ñëwee am na taxawaay boo xam ne nii ginnaaw bi mu ko taxawee itam dafa dem ba am ci ndam ndax dem na ba kenn ku ne da ngay am fierté sax waxuma sax doon sénégalais waaye yor der bu ñuul ci di wax nekk bañkat loolu bokk na ci déclaration bi mu defoon ci bi muy tagg bi muy bind xas da xaaloo liyar kan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tux nii kullama xëy ni yaakaar naa ne keroog bi nga xamee ne Lat Joor ñëw na taxaw ñu war a def nag benn déclaration sëñ Mor Sali jóge fi mu war a leeral nag fi mu jëm xam fi mu wéeru ak fi muy wàkkeerlu wane ne aajo ji mu yor ak yitte ji mu yor kudul yàlla mënoo ko cee wuutu fa xulta xasbiya rabbi waktafaytu bihi waaye walasturaadiya xayral almi wa diini nan nga ñu mën a indilee décortiquer ñu firil ñu diggante boobu. ok jërëjëf sëñ Am loolu day bunt bu am solo boo xam ne damay wax bis bu nekk ne Serigne Touba lépp lay jàngale. sëñ bi toogoon fi sànq wax na ko Serigne Touba yemut rek ci Serigne bee baax Serigne bi kenn la Serigne Touba dafa yaatu ci anam gu nekk. Serigne Touba médecin bi mën naa jariñu ci Serigne bi. Serigne Touba sociologue bi mën naa jariñu ci Serigne bi. Serigne Touba ndaw liy jàng di ab universitaire mën naa jariñu ci Serigne bi. Serigne bi dafa yaatu Serigne bi lu ne lañ mën a jëlee ci moom. Serigne bi dafa jàngale africains yi nu ñu war a xamee seen bopp. jàngale it nit ci boppam en général nit nan la war a xamee boppam. ndax boo xoolee ci histoire à travers l'histoire da ngay xam ne nit ku ñuul yàgg nañ koo xañ àqam. yàgg koo xañ gëddam. loolu nag ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax la tàmbale woon da ngay xool Bilal ibnu Abi Rabah ak li muy doon jàmbaar di am ab cër ci lislaam demoon na ba am kenn ci saxaaba yi sax xuloog moom bis ba xas ko ne ko yab na sawdaay yow mii doomu nit ku ñuul gi atu xatti ne yab na sawdaay saxaaba ba xam nañu turam dañuy bañ a jaar ci turam rek. loolu yëpp jaar fi ci lislaam nit ku ñuul ñu yàgg koo xeeb. ba boo xoolee sax ci al adabul jaahili avant l'islam da ngay gis ku ñuy wax Antaret ibnu Shaddad nga xam ne boobu dañ daan am ay jëbeer yu jigéen daan joteeg ñoom waaye bu ñu amee doom ja bu ñuulee rek dañ naan du ma doon bàyyam doom ja bu ñuulee sax te xëy bis doon jàmbaar mën nañ laa nangu ne la léegi may sa baay. Antaret ibnu Shaddad bokk na ci ñi marqué histoire te loolu daf koo daloon ndax dafa juddu woon baayam di Shaddad di arab moom ndeyam di jaam bu ñuul tudd Zabiba mu ñuul baayam ne ko du ma sa baay boole ko jaam ñi waaye nag mu feeñal ak njàmbarte feeñal ak njàmbarte ba baayam xam ne kii kat honneur la ci moom mu doon baayam mu daal di koy mujj taf ko ci boppam tuddee ko Antaret ibnu Shaddad gannaaw ba mu tuddee Antaret Abdu Shaddad te loolu sax avant l'islam la woon moom ci boppam def na révolution bu mag a mag sax ci biir ay woyam da ngay xam ne woyam mu ngi bokk ci mu'allaqatu sab'a yi ñu daan taf ci mbestanu kaaba gi at mu jot yow ci suuqu Okaz daan ko jàng at mu jot Antaret dem na bay wax naan yunaaduuna nii fi silmi yabna zabibatin wa inda sidaamil xayli yabna al atayibi nee na bu ñu demee ba jàmm am yow doomu Zabiba ji lañ may woowee Zabiba mooy ndeyam ju jigéen ji ngir xase ko nee na waaye bu ñu demee ba fas yi tàmbalee dugg ci biir dëkk bi ñu xam ne xare am na ñu ne ma yabna al atayibi yow doomu nit ku baax ki xam ne bu boobaa maa ca mën dara kon moom ci boppam exemple la ci bu fekkee ne ci côté arabe yi nit ku ñuul niñ ko daan xeebee boo ko fekkee ci côté américain yi mën ngaa jël ku ñuy wax Martin Luther King nga xam ne nit ku ñuul la woon moom it def na révolution bu mag a mag ci histoire ba ñu mujj rey ko waaye boo xoolee jamono jooju ca États-Unis ni ñu daan tuutalee nit ku ñuul daan ko xeeb ba demoon na ba biis yi sax boo ci duggee dajeeg nit ku weex nit ku ñuul ki li loi bi bind mooy nit ku ñuul ki day jug may nit ku weex ki mu toog ba bis am ndaw soo xam ne dafa def loolu am jigéen nit ku ñuul koo xam ne dana ko may ma toog mu ne ko duma la may nit ku weex ku ne ko may ma toog mu ne ko duma la may nga toog ba loolu indi ay problème police am ci yoon ñoom it ñu daal di boycotté bis yi lu toll ci 300 fan ak juróom-ñett fukk ak ñaar daal di boycotté bis yi ba loolu indi révolution bu mag boo xam ne joxaat na tuuti gëddu nit ku ñuul ci biir États-Unis kon réew moo dem rek da ngay gis ne nit ku ñuul moom ku yàgg a ñàkk gëddam la bu fekkee Éthiopie da ngay gis ne nit ku ñuul it ay nit ñu ñuul lañu
waaye jëf nañ fi histoire loo xam ne lu marqué histoire la rawatina lu marqué l'islam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu wootee l'islam alayhi salaatu wasalaam l'islam néew doole ñu leen di tegi coono di leen lakk di tas seeni sëy di taal seeni kër di nangu seeni alal booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle na ñi ko wër jaaxle nañu ndax ñi nga xam ne ay sang lañu ci Quraysh ñooñu am nañu protection kenn sañu leen a def yenn yi waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a wax ne leen ijhabu ila alxabashati fa inna biha malikan aadilan laa yuzlamu wala yudaamu indahu ahadun dem leen Éthiopie ndax am na buur bu maandu bu fa nekk boo xam ne kooku kenn du nekk ci keppaaram ñu la fay tooñ te buur boobu Éthiopie la dëkk may posé foofu chaque jour benn question ma ne lu tax yonent bi yebalu leen Bahreïn te ay moromi naaram dëkk fa lu tax yebalu leen Riyad wala réewi naar yooyu nga xam ne ñoo ko wëroon ca jamono jooja lu tax yebalu leen fa lu tax mu ne leen dem leen Éthiopie te muy réewum Afrique loolu di question bu nit ku nekk war a posé nga xam ne jamono jooja kon réew yi wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi sentirul fenn sécurité fu dul Afrique te jamono jooja l'islam amagut juróomi at yonent bi sañ a jël doomam ju jigéen avant envoyé ko Afrique envoyé ko Éthiopie muy soxna Roqaya ànd ak Seydina Ousmane ànd ak Jaafar ibn Abi Talib kon loolu ban honneur la nit ku ñuul am ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam sañ a jël njabootam googu yépp envoyé leen Éthiopie tam bokk ci Afrique daal di seede ne foofu sécurité am na fa am na buur bu fa nekk boo xam ne def fa tooñ kenn kon loolu honneur nit ku ñuul la ko wax boo xam ne bu xamee boppam xam ne histoire yàgg na koo cëral mu nekk ku ñu yàgg a xañ gëddam nit ku ñuul nekk ku ñu yàgg a xañ gëddam à travers l'histoire waaye nag yàlla suñu borom tabaraka wa taala bi muy yebal ay yenent daf daa def wa ila aadin aqaahum hudan wa ila samuda aqaahum saalihan wa laqad arsalna nuuhan ila xawmihi ku nekk saw nit rek waaye nag bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee daf ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nazira yow moom yabaluma la ci benn ethnie yabaluma la ci giir yabaluma la ci wolof ak pël ak séeréer yow ci àdduna sépp laa la yebal moo tax bi mu ñëwee dafa wax naan innama ana rahmatun muhdatun man yërmande lu yàlla jox humanité cadeau la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmul ci wolof wala séeréer wala arabe wala naar ñépp la ko yàlla envoyé moo tax ñépp a ko bokk waaye nag gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu amaat muy yonent bi bu fi jógee mission dafa war di continuer